bokkum jullit déglul ma wax la ay kàddu nga jàpp ko bu baax nag. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. li mooy kàddu yi mbaaxee boo ko mbokkum jullit dinaa la ci wax ñaari mbir. bu njëkk bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na bépp jullit bu am aajo maanaam yitte ju ko te lool muy ñaan yàlla ngir yàlla fajal ko yitte ja, ci biir ñaan ga mu dugal ci kàddu yii ma la wax. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lu yitte ja mën a rëy ak nu mën a toll sun borom dana la nangul ñaan ga. kàddu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam dañ ko bàyyi xel. ñaareel ba mooy am na yonent bu ñuy wax yonent yàlla yunus alayhi salaatu wasalaam. aw jën dakaa masa wann nuur ak moom ci biir ndox mi yàgg fa lool, waaye avant muy faatu xelam dem ci kàddu yii ma la wax sànq. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. bi mu waxee kàddu yi yàlla suñ borom dogal jën ba dem ba ca tefes ga gëq ko génnee ko mu tëdd foofa. yàlla di ko sàmm ba mu retrouvé waat dundam daal di jóg dem. waaye nu déglu la ca sunu borom tabaraka wa taala te yàlla mu ni falawla annahu kaana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yubaathuun. yàlla mu ni yonent bi di yunus su fekkoon waxul woon kàddu yii mu wax, maanaam kàddu yi ma leen wax, bu ko waxul woon yàlla mu ni kon danaa ko bàyyi ca biiru jën wa ba àdduna di tukki du génn. waaye nag kàddu yi mu wax moo tax ma dimbale ko sauvé ko mu génn. kon yow mbokkum jullit du ñàkk nga nekk ci ay xat-xat wala ay yitte yu te lool, su boobaa jëlal kàddu yi di koy baril ci sa làmmiñ, insha allahu yàlla dana faj aajo ja. kàddu yi mooy kàddu yi rasulullahi alayhi salaatu wassalaam.